Macky Sall yow lay waxal ak procureur de la république ak Youssou Ndour yeen ñep yeen am monté affaire yi assan te afan dara bu ko joté dañé ñow fofu tok sen tok ndey yow Macky Sall yow Youssou Ndour yow procureur de la république Souleymane Gil Diop fi la togon di saga saga yu metti serigne te da ngeen ko jël defon ko ministre hein mom mu na saga nit ñi fofu ngeen do laq du yone ay nit ñu saga lay wat ñu saga ñep ngeen nap doome xam hein doom ñex sen ndey yoy asan bu ko dara joté lay teyel sen ndey parce que américain yi dañ lay ñew fofu ñun di lay fa ñew ñex sen ndey parce que ay doome xaram ngeen bay len doomi jabul yeen ngi ko outa plan bo xamne rek pour dougal ko ni ñaf sa nday ngeen ay doome xam yu sundur franc-maçon bu ñappal dem bi ah asan yow la doon saga asan mo di saga Macky Sall di saga procureur amna droit parce que ay doome xaram ngeen asan saga wu ken asan li mu wax deug la bu ko waxu ton man bu mo jotté dina ko wax ah di len xaar ndax li ngeen di wax amna mu ngeen ma jël fi ni ñaf sen ndey ni ñaf sen ndey len serigne sen mam ñoo ñaanal len rew mi sen ñaani mam mo dess ci rew mi ba tay bu do to sen ñaani mam yoon rew mi tak na bay len di def politique bu ngeen dugg ci politique bu len ñabe yeen serigne yi yeen yeena ko def parce bu ngeen dugg ci politique tay li di ngeen ko degge parce sen mam yi kenn yabulen won sen mam yi liggey kat lañu woon dañu liggey yalla liggey yaronte bi sallallahu alaihi wasallam waaw fofu la yeb ak yeen nak ah Macky Sall doomi haram imbecile ah Khalifa Sall yang ko dugal fofu xamol na ne bu fekke Khalifa Sall tay baye nga ko ba tay election yi ah perf nga ko te 2019 dina ñex sen day yeen ñoom fep bu ko dara joté dinay tok sen ciotou ndey président Macky Sall dina la wax nga def Khalifa Sall lolou nga def domé Karim ah té Karim mo la gëna nek ni téméel mo ñass sen ndey ay domé haram ngeen mako wax tay mako wax ëlëk imbécile franc-maçon bu ñepp ndem bi xamné fan kan la sati kat la muy Youssou Ndour ah 75 millions li nga satti mo upp 75 millions ñeppal dem bele ñepp xam nañu sa xalib bobu xalib lew la xalib ñeppal dem la xalib bobu kenn soxla wu ko